asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaan sunu vidéo bi fekk liñ ci jàmm. ñi ngi ko def suite à am ay laaj yu ñuy laaj ndeysaan du ñàkk léegoo léeg mu am ci di jéggalu it nit ñi ci des fois yéex a tontu bi day fekk dañuy jàpp. laaj bi mooy que dafa am mbokk yuy jàmmat lu bari wàllu jamono te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon ñu nañu bu leen bari li ngeen di jàmmat jamono ndax jamono mooy yàlla, mooy maanaa ni yàlla bëggee jamono doxee noonu rek moom lay doxee. waaye nag ñaan adduwaa salaaxil mu'min, ñaan mooy gànnaayu jullit. kon jullit lu amee lu mu xemmeem mooy lu mu bëgg na ñaan yàlla mu yombalal ko ko, bu amee it lu mu ragal na ñaan yàlla mu dàqal ko loolu. waaye nag yàlla am nu mu bëggee ñu di ko ñaane. sama benn sëriñ bu baax muy sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane ñang maa ngi sax bëgg a teg almaktu macha allah yàlloo na ko nag macha allah kaar day wax ne yàlla ku ko ñaan mu may la. yàlla mu ne ku ñaan yàlla rek mu may la, mais may yi ñaari façon la, mayu ngërëm ak mayu jéppi. mu ne mayu ngërëm mooy yow mi jaar ca qul udu allaha aw idu rahmana ayama tad'u fa lahu al asmaul husna, wala nga jaar ci wa nunazzilu min al quran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. mooy maanaa nga jaar ci turu yàlla yu sell yi al asmaul husna. bu leen ko tënk ci 99 rek ëpp na 99. xëy na loolu beneen xeetu waxtaan lay laaj. mu ne walla nga jaar ko ci wa nunazzilu min al quran, maanaam lépp looy def rek na nga jëfandikoo al quran ci chartam, mooy mu bañ a ànd ak sobe te yow nga ànd ak laab. laabu xol, laabu yëre, laabu béréb ak laabal sa xel. lu ma wax laabal sa xel mooy fexe ba waxtu wi ngay ñaan li ngay ñaan na nekk xalaat wu yiw, na nekk xalaat bu rafet, te nga yéene ko d'abord sa bopp, te nga rafet njort ne bu daloon sa keneen it da nga ci bëgg. ñaan googu tax ñuy wax. mu ne ñaan anu jéppi nag mooy nu ma amee rek baax na. mu ne yàlla dana la may mais dana la jéppi. mu ne jéppi boobu nag mooy indi gàtt fan, mooy indi deegu ñaaw. nee na it mooy indi nattu bi nga xam ne mooy dal nit ki saaga nitu yàlla. nit ki bu ñàkkee teggi nitu yàlla walla mu saaga nitu yàlla, nattu bi koy dal mooy dañ koy tard, dañ koy rocc bi nag mën na ko bañ a xam, mooy maanaam mën na ñàkk diineem te yëgu ko, mais au fur et à mesure muy dem bu dee am na seetlu dina gis ne moom pratique religieuse yu bari mi ngi koy commencé bàyyi nànk-nànk, di ko bàyyi mais du ko teree am wërsëg, ndax wërsëg bi lañ koy naxee pour mu jàpp ne li muy def jaadu na. te nit ki sëñ Mansour si borom daara ji gis nga ba tey xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu abu muy jàngale di ñu ko fàttali ci que julli mooy kennu diine. nit ki bu julli bu bàyyee diine rek diine ji màbb na. kon nañu moytu di xas nitu yàlla yi fa tabarakallah, te ñaan yàlla di ko sellal. Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax ñu ci benn téere bu tudd risalatu latifa, ñii di wax risalatu latifatun, ñii di wax risalatu latif. mu wax ci téere bi mu ne ngeen bàyyi ci xel bu baax, bari na ku aajoom faju mi ngi faju ci teey ak teewlu ak muñ. mu ne teey ak teewlu ak muñ dina tax aajo faju.
buñ la waxee nag tey ak teewlu tekkiwul ak muñ tekkiwul toog di xoolee de naan maa ngi muñ déedéet muñ mooy nga ne tekk te wut stratégie nga réfléchir te def wut stratégie di poser ay jalons loolu mooy muñ mais ñun niñ koy firee firi nu aada la mooy nga ne waaw damay muñ mooy nga toog sa ruq rek noppi déedéet loolu du muñ waaw kooku moom ñu bari nañ ci bokk bàyyi xel du noonu la ñuy muñee léegi nag liñ leen bëgg jox pour dimbalee leen ko mooy ñaari baat yu gàtt te am solo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy bàyyil jàngal ñu ko muy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim mu ne nga wax ko benn yoon asamaan ak suuf fees nag yiw woo xam ne ngelaw sax du fa xaj gis nga mbokk yi ñaari baat yooyu subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim képp koo xam ne yaa ngi koy saxal di ko jàng 99 fois mu ànd ak fatiha jiitu fatihatul kitab huwa miftah muy ubbi nga jàng fatiha moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu wax na ni boo leen ñaanee yàlla ba pare bu leen tëjee fatiha attention Seydina Ali moo ñu ko jàngal mu ne bu leen di tëjee fatiha gënul bu dee da ngeen tëjee fatiha mu ne waxuma ñaan bi du nangu mais mën na yeex wala mu nangoo ji feneen ci beneen béréb waa ci lu ma jàng terewul nag am na yeneen riwaaya ñu ne ko lu gën mu ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin te li gën ci ñaan yàlla yi mooy alhamdulillahi rabbil alamin yonent bi dolli ci ne boo leen di ñaan yàlla na ngeen ko ndaree képp ñaari salaatu ala nabi moom Seydina Ali it indi na ko mu ne boo jëlee sa soxla dugal ko ci diggante ñaari salaatu ala nabi yàlla mën na la ci may ijaaba mag ñi ñu billaay nitu yàlla yi ñu baax lañu kon nga jàng fatihatul kitab jàng salaatu ala nabi boo man salaatul fatiha salaatu ala nabi la jawharatul kamal salaatu ala nabi la soo paree nga jàng ko nag juróom ñaari yoon mu taxaw ci jaibu mu taxaw ci juróom ñaari fan yi taxaw ci juróom ñaari biddiw taxaw ci juróom ñaari malaayika yi taxaw ci juróom ñaari rawxaan yi ñi yëngu ci ilmul nujum ak ilmul asrar dinañ xam li may wax Cheikh Seydil Hadji Malick sax junj na constellation yooyu junj jinne yooyu jinne maam rawxaan yi malaayika yeeg yooyu yëpp mi ngi ci biir Taysiir su ko defee boo jàngee fatiha benn yoon jàng salaatul fatiha juróom ñaari yoon wala salaatu ala nabi boo man nga jàng subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim 99 fois muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nga teg ci ñeenti salaatu ala nabi te ngeen fonk di génn sarax ndax boo demee ci téere bu ñu wax xantaratul murid Cheikh Seydil Hadji Malick mi ngi wax ne bari na ko aajoom fajoo ci sarax te kuy saraxe da ngay saraxe loo bëgg kon nag mi ngi noonu lii ñaan gi ku ci sax yàlla mën na laa defal sutura ba jamono woyof lool benn sa jamono dina woyof ba nga raw sa dépense mais da nga am tuyaaba moo tax ñuy wax nañu ñaanee alquran ak baat yi nga xam ne yàllaa ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox na ko yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp yàlla dolli ñu sutura yàlla jàppale ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh